moom mooy affaire Ndella Madior Diouf nga xam ni c'est la directrice de Safir FM problème yi mu am ci pouponnière bi mu créé ay tout tànk yu bëri daal ci ñàkk seen bakkan déjà balaa ma ci laaj benn question dama lay wax ban observation nga am ci problème mu Ndella Madior Diouf. observation mooy am ne mooy réew mi daal manqué na surveillance manqué na vigilance de directeur des rajo chef de rajo ci pouponnière ba ñaar yi kàddu yi nga xam ne dara bokk ci ak moromam te autorité itam dafa mel ni dañoo seetaan parce que mënoo ubbi benn structure parce que man je n'ai rien contre elle. Peut-être moom xëy na am nañ ay contentieux ay temps mais jigéen la jigéen yelloowul kaso jigéen moomul kaso. jigéen yaay la jigéen moo ëmb jigéen mooy yor jigéen mooy yar mais lépp lu nit di def rek na ko mottali ci dama dégg ba ay certificat de décès yoo xam ne maa ngi dégg journaliste ni wax ne dañ ko signé. bon ah certificat d'inhumation pour ñu denc xale yooyu. certificat denc leen ci anam yi nga xam ne légalul. jël alxayra denc leen ci denc bi nga xam ne man am na ci benn koo xam ne dafay liggéey ci structure de santé yi ñu leen yóbbu nee na ma xale yi ay matt sax dañ ko indaale matt xam nga punaise matt. yi nga xam ne bu la mattee sa yaram deretal. nee na ma bébé yi dañ koo indaale. bi ñuy ñëw seen yére yi sax dañ ko dañu sànni yére yi xale yi bébé yi ñu àndaale. yaa ngi dégg kon loolu nekk na loo xam ne lu situation bu grave ay doom ay bébé yoo xam ne dañoo judd bu ñu seet bébé yu leen fi indi bébé yi dëgg la ay nit ñoo leen jur mais nit warul jur clandestinement warul tam jur doom même bu dee na yow ubbi nga fenn légalu mais xale yoo waruñ leen suul te kenn du xam lan moo tax ñu suul leen ak ñuy signé ay kayit ay nit di jël volontariat boobu di ko def sans autant ñu xam ne lii yoon du ci ànd bu ko yëgee parce que li gën a tax affaire bi grave lii la bébé dafa laaj soin bébé dafa laaj attention bébé dafa laaj tey état de santé ñu koy saytu ñu am ay pédiatre yoo xam ne dañ leen di topp te xale yi dëgg la ñu ngi leen di àndal ay don ay nit ñu ngi leen di yërëm parce que bu ñu demee ba kër yërmande rek képp kuñ ci tuddee rek am na ci ñoo xam ne du mën a ñëpp def nañ ci seen doole def ci seen xaalis kon loolu waroon nañ ko mën a def ci bébé yi bu ñu demee ba tële tamit bu ñu defee annonce comme népp ni ñuy defee tey am nañ antenne rajo boo xam ne waroon nañu mën a woote woo nit ñi ci ñu jàppale leen mais duñ jël bébé yi tumurankeel leen teg leen ay natt yoo xam ne xëy na buñ ko tegoon mag sax mu gaañu parce que Sénégal fii feebar faju moo fi gën a jafe tey bu doon tey ay mag la sax mu jafe mais tey ay xale lañ leen jël nañ en charge ñu ngi leen di faj te yàlla na leen yàlla muccal lii nag dekk na ay cas yoo xam ne xëy na lu ñuy nëppal di ko nëbb gis nga kuy nëbb di naan bu yàggee boo màndee feeñ moom la presse bi ni 6 bébés décédés et enterrés clandestinement waaw léegi loolu noonu nekk na lu grave loo xam ne warul am ci mim réew muy am te ay nit duñ ko yëg ay nit ñuy denc ay bébé ci ay kër di leen yar ne pouponnière la sans autant mu am autorisation ministre de la santé sans autant mu am tey ministre de la femme assisté leen ay nit di jur clandestinement ci ay kër xamuñu am nañu ci faatu xamuñ xëy na bébé yi rek lañ yëg mais xëy na enquête bu gënee xóot dina am ba yeneen yu ñu xam parce que nit dina accoucher faatu dina accoucher am ay difficulté parce que dem na ba benn moment mu naan nangu ñu jël bébé yi ci accepté leen ci yenn hôpitaux yi ba mujj gi dañ doon mel ni luy bëreek loolu ba nangu leen parce que fii itam problème bi loolu la moom mooy nekk na loo xam ne am na yu nëbbu mais am na tam yu feeñ parce que bu ñu demee ba ciy tudd ay nunu ñuy def ay confrontation moom kon nunu yi dañuy liggéey rek parce que nit comme seetkat yi fa nekkoon ku fa liggéey ñu fay la nga toog buñ la fayul nga dem sa yoon parce que yenn condition boo ci gisee sa muus sax wala sa ginaar doon nekk ko doo am xolu toog di ko seetaan ba métti yooyu mu koy dund ma sama ay bébé tey ki doon def révélation yooyu tey di ko filmer la mu doon wax sax mel ni wax jooju dëgg la parce que nit ñi teg nañ ci seen bët looloo tax tey ñu secourir bébé yooyu fekk leen ci lieu yi nga xam ne fa lañ ne nekk maara day taal bu ñu leen xettali woon bébé dañuy faatu parce que wax na ba yeewu boppam parce que nit dangay wax ba yeewu sa bopp wax ba yeewu sa bopp fan moo amul mbóot mais fi bébé di yeewoo mais warul am mbóot pouponnière sax dafa war a am norme hygiène boo am ma ne waxuma pouponnière fi mag di yeewoo warta am mbóot parce que xale mbóot mën na dox ba dugg ci bakkanam mën na dox ba dugg ci noppam imagine lool ni mu grawee ci bébé boo xam ne mënul dara nga futti bébé mel ni ku suqi ginaar teg ko ci palaat ay bébé yu tëdd ci karo mais loolu lu ñu gis sunuy bët la lu ñu filmé la nekkul tricage parce que boo xoolee au fait danga naan lii du Sénégal te Sénégal la
te loolu Ndella mënoon na bañ a dugg ci loolu noonu xëy na bëgg na ci wala am na ci yéene xëy na moom moo xam lu ci jublu yàlla rek moo xam. lu mu ci jublu woon. moom moo xam lu mu ci jublu mais nag xale yi manqué nañ assistance manqué nañ ndimbal manqué nañ tamit lekk parce que man am na ñoom dama ciy waxtaan ñu ngi nekk structure de santé yi xale yi dañoo loof dañu am malnutrition fajuñ leen te xale fi mu toog tey dafa war a protéger yaramam da ko war a solal yëre. ci bébé bu mat ak bu matul. xool fi muy yeewoo parce que bébé bu demee ba matt yor ko rek mooy bu yàggee deretam jeex te matt ñëpp xam na ni dafay jeexal deretu bébé yaa ngi dégg kon am na ci loo xam ne bu demee ba am xew fii Sénégal dañuy xam ne négligence ci côté médical am na négligence ci côté ministre de la santé parce que ñëpp dégg nañ muy tuddee ku ne ñu delluwaat déggaat ci ay cas yoo xam ne nit dénkaane doomam bëgg jot doomam parce que bu demee lépp loo gis rek liñ naan weñ jaa nga ndambe ca mbànjaxaan nga parce que bu ñu demee ba nit jël doomam dénk ko ni dem ba bëgg ko jël mu mel ni xeetu chantage la nga naan kooku danga may jox 10 millions te mu doon yëkkati as tuutam di la ko jox dafa ak yow accord parce que moom mooy wax dénkaane sama doom bëgg ko jël parce que dama ca bañoon gàcce yàlla am lu ma teg nattu ma di ko nëbb ba waa ji takk ma boo nga récupérer sa doom mu ne ma doo ko jël parce que boo ma joxul 10 millions doo ko récupérer au nom de quoi fan lañ nekk fii nii kon am na ci ay chantage ci ginnaaw quoi. waaw Sénégal bu demee ba bañ gàcce am fi mu jaral la ngay nëbbatu parce que Sénégal dañoo baaxool mais Europe da ngay gis nit ku jur ay ñetti doom ñeenti doom du am benn dérangement parce que yooyu noonu xewul foofu mais Sénégal fii da ngay gis ku ëmb sax yàq ëmb mu jaare fa dootul am doom parce que ci lii infanticide yu ndaw yi nii moo lay dem ba indil la sa butitu ñurukaay am problème say trompe bouché wala nga am yàqu-yàqu sa côté biir dootoo ëmbati te lépp rek côté société bi tamit dañoo coupable ci côté boobu parce que nit ñi pour ñoom tey ëmb dañ ko def kersa li ngay ëmb nag di ko nëbb wala amoo condition boo ko yoree bu nit demee ba woote kër yërmande na man kër yërmande laa yor kon yërmande moo fa war a daw mais bu ñu demee tak nit ñi daw di ñëw di indi seeni doom yërmande boobu dafa waroon continuer mais dundal naa sa doom jox naa ma ko mu lekk faj naa ko donc danga may delloo 5 millions wala 2 millions au nom de quoi xanaa yërmande bi ñuy wax noonu dawalatul ci diggante ak bébé yooyu parce que ñu ngi dégg nunu bi naan kooku dara ñoru ko lu dul moom fi mu toog day dem commandé ginaaram commandé yaasam lekk xëy na loolu mën na nekk kon mën na bañ a nekk du ñu supposé loolu mais li ñuy ñaawlu mooy bébé yi seen condition de vie bi ñu doon dund vie bu misérable vie bu triste yoo xam ne ay moominu yàlla yoo xam ne dañoo juddu ñu am noo xam ne traitance boo xam ne tey bu woote woon au secours sax nit ñi dañ koy jàppale. pour mu leer ci Sénégalais yéen ñu ñuy seetaan pouponnière bi fan la nekkoon fu lëkkoowu Safir FM ne dama xam ko man wala dañoo am beneen kër bu ñu logé di liggéey parce que pouponnière dafa war a am nu mu war a mel dañ laa war a logé am ay chambre yu bëri ay lii nit nekk fa di leen ñii ñoo yor wàllum faj gi ñii wàllum sang ñii wàllum fóot parce que au moins tey loolu ñu xooj ci paan yooyu mënoon nañu ut benn machine à laver di ci fóot parce que bu ñu wootee un secours rek gis naa ne à Sénégal bëri nañu am yërmande te am nañu ci yoon jàpp tam xëy na moyens yi doyul mais waroon nañu ut machine à laver que bébé yaramam dafa sensible ñuy jël ay paan di ci xooj ay yére au nom de quoi ñuy jël loolu noonu di ko sëf nunu yi bu ñu demee ba jël ay nunu ñooñu dem ba yëgatuñ seen bopp fayu leen est-ce que dinañ fóot bu ñu xoojee ay yére est-ce que yére yooyu dinañ ko fóot ak nu ñu gisee ndox yooyu nu ñu tilimee ak yére bébé yi mais loolu dafa nekk loo xam ne ngi ñuy dem ba naan ay kaka da ngay dox bay dëgg ay kakaawu bébé nga foog ne wàccu la fekkete ay tojalu xale la nit tam kenn du ko yéene kaso gi nga ki la yéene kaso mooy sa noon ki la yéene dee mooy sa noon parce que nit kenn du ko yéene mais nag erreur bu fatal boo xam ne bu war a rectifier ñëpp la nekkul lu ñuy rectifier lii c'est quelque chose bu nga xam ne lu ñu condamné la parce que nekkul loo xam ne ay ginaar wala ay bëy ay xar ay nit ay bakkan ay xale bitim réew dañu respecté bakkan tey bu doon foofu la dañ koy def benn scandale boo xam ne journaux yëpp di ko waxtaane ñëpp di ko wax mais lii dafa choqué ñëpp képp kuy yaay ku jur ak ku jurul tey boo toogee benn bis sa biir metti rek nga gis fóot nga gis règle nga gis métit boobu masamag méttitu ëmb yor ko 3 mois ba am ko juróom-ñeenti weer wësuñ ko ni méttee amoo condition yoo ko yore nga am ci yaakaar dénkaane ko sa bébé boobu nga bëgg ko jot wala tey nga taxaw supposons ki ñuy wax ne dafay nampal 15 bébé parce que moom dafa juróon di ko nëbb donc bébé ma nga fa bu ñëwee engagé wu nampal 15 bébé genre séquestration boobu parce que Sénégal fii dañoo seetaan def mais lii xëy na ci Ndella feeñe ñaata lañ fi sàcc ay bébé tout récemment fii hôpitalu Parcelles bi nii am na koo xam ne ay seex la am
mais mu ngi réclamer bébé moom ba xam ne kenn xamul fan la nekk. parce que trafic boobu xëy na lii day feeñ mais trafic d'être humain jënd bébé jàmbur wala gis nit accoucher bébéem loolu ñun depuis ñuy judd ba léegi dafa am. parce que dañ koy signaler suñu yaay dañ daan def bu tey ku ci accoucher da ngay jël sa sër xotti ko takkal ko ci sa bébé pour mun bañ doon bébé boo xam day nax saay. tout récemment ci internet bi gis naa xale bu am 23 ans. ci hôpital bi la réeree ñu di ko sàggan mu tàbb ci ay loxo bi muy am 23 ans la ko wéy juróom Louga la xale bi feeñee histoire boobu boo toppee ngay topp internet bi nga xam ne ma wax te di nga gis xale bu jigéen léegi c'est une grande fille. kon loolu nekk na loo xam ne du lu bees ci Sénégal sàcc bébé wala bébé boo xam ne nit da koy jur abandonné ko wala jël sa bébé dem ci benn buntu kër teg ko wala jël benn doom jur ko sànni ko ci poche wala tey nga jur doom mu dellu loolu warul doon gàcce pour nit. parce que nit loo nëbbul yàlla waroo koo nëbb doomu aadama li nga xam ne borom bët bu rëy bi mënoo ko nëbb kon waroo dem jël doom am foo xam ne da nga ko jël ne da nga ko fa wàcc te gis na instinct maternel bu ñëwee ci yow rek sa xel day dem jëli ci sa doom donc nit tam boo ko yorelee doomam nga ne ko da nga koo yoral yërmande même boo koy joxe nee ko jox naa ko famille diw tam bu amee envie pour jël benn bébé naa la bébé bi kat diw mooy ndeyam téelagum pour le moment nga nekk famille d'accueil parce que tubaab yi dañ koy def da nga yor ay doomu jàmbur yi nga xam ne dañu nekk ci assistance sociale yi dañ leen di jël placer leen ci famille d'accueil te ñi nekk Europe xam nañ li may wax donc xale bi dinañ ko jox mu lekk dinañ ko jox mu naan dinañ ko toppatoo mais nag ñii ñuy traité ñun suñu doom yi du noonu parce que li scandale bu grave la te bu ñu seetaanee liñ naan lii buñ ko bàyyee bu fi amee yoon du baax doy na waar en tout cas ci presse bi aussi gis naa ñu ne un animateur bu fa doon nekk di animé moom it teg nañ ko loxo. parce que ñuy bàyyi Safir moom moo doon suul xale Safir bàyyi wuñ ko woon ci 6 tey niveau Safir ñu ngi ko bàyyi woon ci 3 niveau ba 4e niveau mooy bu demee ba 6e niveau loolu yaa danger ñu jël niveau yëpp teg ci ay bébé yoo xam ne tey ne xëy na gis nga pouponnière lu mu gàtt 2 bébé yu nekk kenn moo ko war a assister nit mënul assister ñetti doom à la fois. donc waroon na am personnel bu doy bu leen di toppatoo bu dee jël na intention pour yor bébé yooyu mais condition manqué na fa moyen manqué na fa. ak moom sax ni mu mel ci réew mi bu amoon projet pouponnière bu mag digne de son nom kër lëmm pour ay xale war na ko mën a am war na mën a am aussi ay partenaires. état bi mën na ko jàppale partenaire ma ne boo wootee au secours ñëpp lay wuyu fii ñëpp a jur te xam jur nu mu méttee. donc am na coo xam ne boo ko yenoo dem ba attanoo ko damay jël doom ya dem joxe ji ko ci pouponnière yi. waaw. jël responsabilité jël bébé yooyu dénkaane ko mais fii Sénégal waruñoo yàqante waruñoo waxante lu bon mais képp kuy dund rek metti na ci sa xol ci situation bi mu demee ñu koy mastaw xëy na tam moom moo xam ci xolam lan moo taxoon mu jublu ci loolu moom rek moo xam moo ko mën a wax mais nag am na échec boo xam ne échec bu grave échec boo xam ne bu grandiose boo xam ne am na ko tàmbalikaay mais amul mucc dem ba yamul ci moom sax wax naa la ko tout à l'heure gis naa ci presse bi ñu ne benn animateur bu fa doon animé jàpp nañ ko parce que moo doon suur waaw mais nunu yu ñuy jàpp yoo xam ne yow garde rek lañ ñu fa tegee téye doom yore doom sang doom nga dem bañ lay jiiñ naan la bébé yi bu ñu feebaree wala bébé yi bu ñu lekkul mais man su ma demee ba ubbi sama kër lépp loo xam ne dañ koy ndugg sama kër wala sama kër muy dugg sama waañ mais maa ko war a surveiller parce que tam nit lu bu dara amee da nga fexe nga assumer ko seul mais du ma jël dara di ko jiiñ benn kii parce que su ma jëlee ay bébé dugal leen ci kër recevoir leen jëlal leen sama bopp kon du ma leen bàyyi ay nunu du ma leen gëstu loolu mooy négligence bi nga xam ne même bu doon tey am na nun lu mu taq ñu war leen confronter nunu yi amuñ ci benn responsabilité parce que dañu am envie xëy na jàppale ñenn yi di volontaire wala ñenn yi dañ leen di fay ñu nekk ci kër gi xëy na tam li bébé yi tollu matewuñ leen mais amuñu leen loo xam ne responsabilité yi nunu yooyu jël nañ ko wala ñoom nee nañ waaw ñoom ñoo jël bébé yi wala ñoom ñoo moom kër gi kër yërmande ñoom moomuñu ko loolu sal Ndella moo àndaw seloon moom moo jël responsabilité ubbi kër yërmande kon nunu yooyu dëgg la war nañ leen woo laaj leen saytu leen xool nu mu tëddee waaye responsabilité bi nit boo demee ba am foo toll da ngay nangu nag lépp yenn ko loolu mooy dëgg. d'accord ñu jël sénégalais yi du ñàkk ñoom ñu am joxe seen xalaat salaamaaleykum. salaamaaleykum. aleykum salaam yaaram. sëñ naa def. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah na ngeen def. alhamdulilah. daal di kàlla. man de. waaw dama ko seen fidèle auditeur. maa ngi leen di suivre bu baax. jërëjëf. soxna si maa ngi koy nuyu bu baax. ñu lay fay sëñ bi ñu lay fay. man de daamu lu ma bëgg a wax xam naa ne de sama war a seetul noonu daal. waaw. tamit bi ñu génne nii.
laa gis benn genre avion de guerre. waaw. bi kii mu palais présidentiel. waaw. bi mel ku koy bombardé.